asalaamaaleykum mbokki Sénégal kumpa jeex na ci lu aju ci wàllum information wàllum xibaar ku bëgg xibaar yu leer ubbil asiru.net seen portail de jërë ngeen jëf mbokk yi ni bàyyi xel ñu ngi leen di ziaraat bu baax yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew yéen a ngi ak seen portail d'information générale asiru.net asiru tv asiru.sn tey nag ñu ngi fii ci Ndar xam ngeen ne tey bis bu sell bi lay di yamoo ko 5 septembre ñuy fàttaliku jëmm ju am solo di Serigne Touba Cheikhoul Khadim ci projet bu am solo boobu nga xam si ne defoon na ko mooy ñu koy wax ne l'histoire retiendra tey nag moo tax tey waa fondation Sopp Serigne Saliou di ci def liggéey bu am solo di dalal li nga xam si ne mooy seen mbokku taalibe yi yëpp jeunes yi nekk ci biir Sénégal mën naa wax sax yi nekk ci bitim réew ngir bokk ci mbégte mi waaye itam dundal bis bi nga xam si ne yamoon na tey ak 5 septembre 2022 comme ni ko waxee tey nag yamook 127e anniversaire mën nañu wax ci bis bile muy bis bu am solo encore une fois ci yoonu murit que ñuy wax ne dootuñu ko fàtte tey nag moom mi nga xam si ne soxna Yacine autant pour moi nekk jëwriñ ci li nga xam si ne mooy liggéey bi lee ñu daal di koy dénk suñu kaddu mu daal di dikkal ci li nga xam si ne mooy bernde yi ndax ku wax yoonu murit wax yoonu Serigne Touba da nga wax bernde te gis nañ dem ba léegi macha allah ñu ngi ci waañ bi di def liggéey bu am solo di servir li nga xam si ne mooy seen mbokku taalibe saalihaat yi ak saaliwu ci liggéey bi nga xam si ne ñoom ñu ngi koy amal fii nii ci waañ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku taalibe yi mbokku jëwriñ yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu suñu jëwriñ yi nga xamante ni moo ñu jiite ci yoon wi muy jëwriñ Ibulaay di ko jiital ci nuyoo bi teg si suñu jëwriñ ju baax ji nga xamante ni mooy suñu jëwriñu zone jëwriñ Abdou Karim ñoo ngi koy ziar di ziar bépp jëwriñ boo xamante ni rek yaa ngi ci zone Saint-Louis ak bépp zone boo mënti bokk rek ñu ngi ziar ñëpp macha allah soxna Yacine Camara la. macha allah tey taxawaay bu am solo bi ngeen def ci li nga xam si ne mooy liggéey bi ana lan nga ciy dellusiwaat en tant que yéen nga xam si ne yoon wàcc bi ndax wax liggéey bi wax bis bi da nga wax li nga xam si ne mooy bernde. waaw xam nga ñun nag ay murid lañu rawatina ñu doon ay taalibe Serigne Saliou doon ay saalixaat te tamit te sëñ bi daf ñu jàngal ñuy bernde te ñuy bernde moo tax fondation Sopp Serigne Saliou ñaari raaka yi bii mooy 3e année ñu koy def te année bu nekk tamit ab yokkute lay am moo tax chaque année aussi tamit dañuy yokk moo tey bu ñu seetloo li nekk ci bërëb bi yëpp ñu gis ni li am tey moo ëpp li nga xamante ne moo daan am yeneen at yi nga xamante ni passé na ndax mbokk taalibe yi ñu ngi gën a yokku te aussi tamit gan yi macha allah bépp zone boo xamante ne yaa ngi ci fondation Sopp Serigne Saliou rek yëglu nga daal di ñëw loolu moo tax tey bernde yi moom macha allah dara manqué wul ñoo ngi xaar suñu mbokk taalibe yëpp ci suñu bis bu sell bi. macha allah comme ni nga ko waxee ñuy wax tamit slogan bi jëf ju àndul ak wax la muy li nga xam si ne mooy fondation bi la est-ce que tey mën nga nu dikkal ci tënk bernde yi nga xam si ne mën ngeen ko fi war ko servir li nga xam si ne mooy taalibe yi. waaw benn macha allah bëri na parce que commencé nañ depuis démb togg nañu añ togg nañu reer aussi tamit te depuis démb ba tey yaakaar naa noppalooñu bu ñu xool sax xam ne depuis démb ba tey noppalooñu ñoo ngi pare nii ndékki laa ngi nii pare na suñu ginnaaw ñuy xaar mbokk taalibe yi ñëw ñu daal di koy servi añ bi tamit aussi tamit tàmbali nañ ko reer bi tamit mi ngi nii dessert yeeg lépp ngi ci biir macha allah kii bernde yi daal macha allah dara manqué wul. ñoo ngi mujj ci yëg-yëg ak ban message ngay lancé ci ndaw yi nga xam si ne tey comme ni ma koy waxee en tant que porte-voix en tant que tey comme si damay wax ne xam Serigne Saliou jot na waaye liggéeyal ko jot na ana yow ban message ngay lancé. waaw man damay wax rek xam nga liggéey sëñ bi moom ab mbégte rek lañ ciy am ndax amaane sax damay wax saa su ne ni événement dafa war di am saa su ne ñu gisanteeg suñu mbokk taalibe yi ndax gisanteeg sa mbokk taalibe dafa neex sa mbokk saaliwu sa mbokk saalixaat ndax ñun amuñu lu dul fondation Sopp Serigne Saliou amuñu ku dul ki nga xamante ne mooy ku tedd ki nga xamante ne moo ñu defar comme ni ma koy waxee saa su ne rek ni moo ñu def jullit moo ñu def li nga xamante ne moom lu ñuy récc mooy yéex koo xam wala yéex ci dugg ci li nga xamante ne mooy liggéey bi kon damay woo képp koo xamante ni jullit nga du ma ni tiijaan du ma ni laayan damay woo képp koo xamante ni jullit nga ma lay woo ci liggéeyu fondation Sopp Serigne Saliou bi nga xamante ni jëf la bu àndul ak wax macha allah ku su duggoon daaw ren gis nga ni évolution bu mag dina am ci yow ci xam-xam ci bu dee soxna yi ci sell ci yiw ci dal parce que macha allah tabaarakaala dañ lay jàngal lépp bu dee soxna yi dañ lay jàngal ni ngay muur la ba pare jàngal boo dee nekkoo koo xamante ni tamit da nga naan solo neneen ñu changé loolu noonu yëpp changé sa doxin changé lu bëri loo xamante ne amaana sa waajur bëggoon na ko ci yow te amu ko woon ci yow te loolu dañ koy santee ku tedd ki rek macha allah tabaarakaala kon dañuy woo mbokk taalibe yëpp ci biir liggéey bi jërëjëf waay jërëjëf noonu la ñuy ziare sunu jëwriñ Ibulaay ziar naa itam Serigne Saliou mi nekk ci li nga xam si ne mooy audiovisuel bi
ak ñëpp ñi nga xam si ne ñi ngi àndandoo tey ngir fësal liggéeyu Serigne Saliou bi kon mbokk yi ni daal def rek mooy daal di continuer li nga xam si ne mooy interview fii nga xam si ne mooy Ndar fii nga xam si ne mooy première capitale mën na wax sax capitale mouridisme donc ñi ngi ñaan ñëpp di wax ne ñuy gën a topp réaction yi ci fi nga xam si ne mooy ñaari rakkaay fii ànd ko quoi ñi nga xam si ne mooy fondation sopp Serigne Saliou di ay ndaw yu jóg ngir liggéeyal Serigne Saliou ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim Khadimu Rasul. asalaamaaleykum mbokki Sénégal kumpa jeex na si lu aju si wàllum information wàllum xibaar ku bëgg xibaar yu leer ubbil asiru.net seen portail